n'acceptera pas ou bien on est prêt à mourir ici. Ñëpp def bloc, ñu fa nek ñëpp def bloc. Bu laajé doorandé ñu doorandé bu laajé xolal ba ñi bu dënté ba naaw ba fofu yëpp toj ba ñëpp demando ba ñëpp dugando ci casse ñu au moins ñi la désobéissance civile ils ont n'ont pas accepté parce que loi bi moko nangul pourquoi ñukay nangou nangul sax yow nga nanguko nga ko accepté ko fi nangou don tama ñu teggel la ñaari bor fi ko fi nangou don tama ñu teggel la ñaari bor et ça passe japp len ni luñ fi ciow lu ne dina rombu Sénégal fi dara japp ñu dara Sénégal ñi ne la amna gendarme buñu japp ak militaire buñu japp ray gendarme bi dagata ko sanni ko ci geejj ray militaire bi dag fekk ko kan djal djop genné ko kan djal djop yobbu ko ray ko dagata ko sanni ko digg geejj koku mom moy Fulbert Sambou DJ Barzi ñu wër ko ci dëkk bi japp ko yobbu ko ray ko tal ko soti ko acide ba mu sey ñu leen koy wax chaque jour ñukoy dégg mais ba légui ñi ngi wuy ji ñoñu di def lolu buñ leen woyé ñi wuy ji buñ leen nekkale li ñu top ci dem jël la heure buñu war ci jël amul désobéissance civile il faut que sénégalais jangri la désobéissance civile di bañ Nous préférons vivre, mourir debout, que de vivre à genoux avec des œillères. Il faut que nous n'angons de bagne, il faut que nous n'angons de poser acte de désobéissance civile. C'est ce que je veux dire. C'est ce que je veux dire. Nous avons dit qu'il y a des malades, des pelles, des trouelles, des ciments, des souffles, des noirs, des tabacs, des tabacs. Dëkk bee koy tabax dëkk bu defaroo dëkk bee ko xeex ay nit ñooy dee une patrie se compose de mort qui la fondu et des vivants qui la continue lu fi am lu nekk dañ koo xeex dëkk bu amul assemblée nationale Sénégal la depuis 4 mois seen assemblée nationale fonctionné wul benn député liggéeyul ñu ngi toog seen toog di naan seen ataya di fay ak seen salaire dëkk bu amul parlement mais là n'est pas le débat du lolu il faut ñuy gëna yok donc li appel à mobilisation là chers sénégalais nous devons sauver cette nation qui a tant souffert qui a vécu des moments les plus affreux des moments yu metti pour acquérir ben démocratie le minimum même mënuñu ko am de liberté de justice d'autonomie d'indépendance etc de souveraineté nationale ku ci nek war nga mëna faté sa bop jël sa jëm jox ko nation bi lolu moy lu gëna important lu gëna intéressant di len wax ni xex bi ça tourne pas ci ay tech ay mola morgane kenen kumu don on est rien du tout dans ce combat là momuñu combat bi et on n'est pas le centre de ce combat là représenté wuñ ci dara c'est un combat national combat wu bakan la combat bu bari aussi ay danger combat bu metti combat bu laaj lu ne combat la bo xamni aussi ça passe ou ça casse c'est des systèmes motax ñuy wax système des fois da ngay infiltrer système duggu ci système melni ñom récupérer des informations genn sanni sa amason sanni sa apa ñu mat nga duggu xëc récupérer dox
fofu mom diar la buntu ba teñu na djel nga fa lu ngi fay djel etc etc lolou da fay chaque jour xex bu nek day am ay kamikaze militaire ñu am amna ay fantassins amna ay commando amna ay militaire simple amna etc etc lolou moy xex xex ñepp mënu ñu nuro dafa am ño xamni da nan man nation bi jaral namako ñu jox ay bombe mu kamikaze lepp dem fele exploser teul ray 40 mais mom deena am ño xamni ñuy tiré am ño xamni ay bat para para yi lañuy wacc di jamaati commando yi di rendi di dal lolou moy combat ñepp mënu ñu nuro combat té lolou la né dans ce combat là man je suis un kamikaze luma combat bi laaj lay def des fois ma def ben système mu jaaxal ñepp mais musuma ci décourager dinañ ma saga nday wax ma lu ñaaw yuuxu ki kat ma dem def li ma wara def dem jëli sama maximum d'information gënna tak day ñepp sama mbokk sax dima daw des fois ma def lolu la dernière fois je l'ai fait duggu def sama ben combat tak day gën sama mbokk dima daw mi xagn ki mom luko takal ki mom luko nangam fek man dama dem dugg fo xamni ci force tak day gouvernement bi tak day ministre yi député yi nak fek lolou lepp pour dem tibbi ji ingrédients buma genn ñew jox sama wa mbokk la sama kër la et pourtant buma démé tak day bi jël lolou ingrédients bobu ñew indi pour jox sama kër pour ñu dundé dañ ma daw nek tamé xey nday ku nek duggu teju mais dama gëm ni limay def pour ñom la bëss buma sango ba sax ñu comprendre ni lima démon jëli c'était pour eux donc encore une fois préparez wu len cocktail molotov yi mo téré gouvernement bi nalaw cocktail molotov mo téré gouvernement bi nalaw Abdou Karim Diop procureur xamna ko bu baax buñ ko falé je le dis man limay wax nit yaangi dund jour buñ ko falé bu ko Macky Sall falé man ak mom déggenté nañ wona ko téléphone mu wax ma wax bañ toñanté mi ngi nek ci auto vidéo goudi denk na ko kaddu na Abdou Karim deug djubal léral défal ta yalla tax xalatal yalla suba xamal ni fi lo fi am day jeex yow mal xiyam yow kesse ak sa bammel te bammel lu lundum la defal ta yalla tax ragalal yalla ci li ngay def jaamul yalla ci sa liggey man mako wax nako Abdou Karim Diop amon nañ sédé parce que mom amna kumu andal ñaar lañ ñuy dégg may wax bañ après ñu toñanté bam may togn nan ma boy yeen bu ngeen sen oscar boy ma ngi lay fatte sen oscar des vacances keur gi fu ngeen di fecc fi nangam parce que wa kaw nak la ñi toñante bu mu toñe mané ko yow dang yow nak yow grand bandi nga quoi grand nga mu sa don bandi ma boy kan mo neewul bandi boy yow boy gor day don bandi ma ñu toñante dem sañ yoon mais même pas quelque Abdou Karim Diop commencé ni jouer le sale melni procureur buñ la ko falé pour nga liggéey lu salté la et malgré ni ma xam Abdou Karim Diop ak limako wo yépp yépp tay ma ngi taxaw di xex ak Abdou Karim Diop parce que liñ ko digal defuko ndax liñ ko digal defuko ndax liñ ko dig té ma ngi taxaw man mi ko woon na même pas 3 mois tay ma ngi di xex ak mom duma laayté waxuma ci mom diko attaquer té ming koy gis ming koy dégg parce que sama combat bi awma ci dara ak ni xarit ni tap ni yaay ni awma ci dara sama deug rek la ci am sama xarit après buñ paré nek xarit feulé mais buñ waré wax deug dañ wax deug Abdou Karim nak du mom mo ñew bëgg ñoo téré cocktail molotov fi canadien yi dañuy xexé cocktail molotov France canadien yi dañuy xexé cocktail molotov Canada, Australie, fepp lañu xexé cocktail Molotov. Kenn du criminaliser cocktail Molotov au Sénégal. Lolu mo len taxa jog Abdou Karim ñew wax cocktail Molotov crime la buñ ko kiyé après assise lañ lay yobbu chambre criminelle association de malfaiteurs dañuy fenn. Cocktail Molotov
gars yang koy sanni en France di ñibi seen kër yi ben police demul jëli leen cocktail molotov bo yaangi fi diko sanni ay police kenn demul jëli leen ko sanni lacrymogène mu sanni la cocktail molotov gëno ko nday gëno ko bayyi mëno ko sanni ay lacrymogène diko sanni ay grenade di tiré ci kawam nga ne bu mu jël cocktail molotov day jël cocktail molotov ma la koy wax diko wax Antoine ñak jom cocktail molotov dina ñew def ben live spécial di len won cocktail molotov niñ koy defé jël bouteille bi ci semaine bi na la won expérimentation cocktail molotov fi tal vidéo yépp di len won cocktail molotov niñ koy défaré dina préparer lepp indi won len bouteille baangi ni morceau bi ni nga koy def lepp nga mu yomb lu yomb la bo lañ koy def jarou nak ngeen koy publier diko wax lool motax ñu len fekk di len japp sa ñaari bouteille yi ngay défar gaay ñew japp la woné la ci télé yi partout c'est pas intéressant amul sens gisoo ben tuba bu ñu japp ci cocktail molotov bu mi préparer il faut ñu wañi wax sénégalais ñaari bouteille yi ngay dajalé sa kër jarul vraiment ngay dem di jëli 4 personnes 5 personnes 6 personnes ki nan indil bouteille bi ki nan yow défaral morceau bi ki nan yow jëndal essence bi bañu fekk leen fa japp way way sénégalais nañ wañi wax ji ay way nañ wañi wax ji way ay way nañ tejgé mi ñi way xex andul ak wax lo leen def rac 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 ba mu yegg ci nopi police mu xana war ngeen togaat seen bop di jéd seen bop di yéd seen bop di wax di wax ci sa biir nek di wax mu genn ci mbedd mi di wax mu wër dëkk ba di wax ba mu dugg biir commissariat ñu fekk leen fa japp jël te dooru leen kenn sànneegul ñu japp leen il faut le refuser wax ngeen di wàññi ak toog di préparer seen cocktail soxlawul ngeen di woo koñ bi yëpp parce que Sénégal lo wax kenn ne ko denc ko yàgg naa leen ko wax Sénégal dëkk wax la loo wax kenn muy eggali ko ñeneen ñi loo wax kenn muy yeggali ko Sénégal gars yi dañuy wax police yi amuñu amuñu xam-xam amuñu moyen amuñu xam-xam amuñu moyen liñ leen waroon jox moyen yooyu yëpp gouvernement bi sàcc na ko warax wan na un peu d'intelligence et moins de blabla tu réussis ce plan mais Sénégal boy wax même lo bëgg neub nit sax boko waxe mu wax da ngay gis sa ben xarit di neub mbir wax ko ko ne ko dama koy neub nak mu genn wax ko kenen koku wax ko kenen koku wax ko kenen mu tassaro non lañuy non lañ non affaire non lay démé dañ wañi wax kuy xex du wax ku lok du wax ku ne ci xare du wax plus de concentration d'abnégation et de résistance les gars ngeen gëna concentré wu nak parce que xex bi yeen rek nekku leen fi dama koy wax sama ben sister bu gisee ben affaire ñu wa patriote mané ko bayil di wax patriote ci xex bi yow mënoto fi xamé kuy patriote ak kudul patriote kudul kula jégé sax mëno xamni patriote la wala du patriote bayi leen ñi ngeen di wowe patriote xamawu leen yeen seen akulay talaw mënu leen wat ni ay patriote lañ arrêté leen di gis ko leen gis né patriote bu leen wolu kenn japp leen ni yeen rek ay patriote keneen du patriote wax ku ci nekk yaa ngi juk politique bi dafa jaxaso manipulation fa am ko gis mi ngi dag di monter lu ko ci arranger di ko titré lu ko ci neex di ko sanni mom tamit di am lu ci wut ñeppoy xex xexu len yeen kessé dé réew mi di ngeen fe nek nek fek seeni frère nek fek seeni mas ngeen di xex ñuy xex ak yeen lu ñu fek gis nga xar nu mu ngand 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 nu yap ba douf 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 amna lo xamni bu ci lu ndaw la bu ci touro kenn du ko lekati ñu nan ko wexten yalla jëlul dara rek positif yi ko mu lepp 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 dedet lo gis amna ben misal lu ci nek lo xam mu na yak lepp nak lu mu ngand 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 nu yap ba douf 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 amna lu ndaw lu ci ne lu nan wexten bu ci bënne touru ci rek kenn du ko lekati donc xex bi dafa am wexten
waxté ni tamit ni ngeen lañ mel tank loxo nop bakan bat batu gemign luñu fekk dinañ xol nañ ko daggé monté lañ ci monté bind ci titre pour détourner l'opinion nationale ñom tamit dañuy xex bëgguñu kenn jëlé leen ci sen confort bëgguñu kenn jëlé leen ci sen jamm bëgguñu kenn jëlé leen ci sen salam ñi fa nek tok budé ay ciog lañ sax ñi am luñu lek budé ay jagg lañ ñi am luñu lek budé ay genn lañ ñi am luñu lek budé ay tat lañ sax poub yi mi ngi jaar ci ñom même budul ki ñi xëñ ci poub yi sax mi parce que ay tat lañ wala ay kutu lañ budé ay kutu lañ ñi ngi nan ci dret bi budé tat lañ poub yi bu fa jaaré dinañ xëñ ci donc ñoñu tamit bëgguñu luñuy dund lu confort bu ndaw bobu sax kenn xañ leen ko donc dañuy tok té ñom tam di xex ak yeen ni ngeen di defé di jël di positif ñuy def di jël di négatif yi négatifé bama duggé ci sama système ni téré tolu lu muy bari bari yépp ñëpp and ak yeen kenn xamétul ku pastef kan mo ñëpp wa affaire yeen ñu and ak yeen bo leen né mola dul ñu defé sé mola ngi né merde ñu né way fuck you ñu mola ju dëñ ci and ak yeen parce que mola était quelqu'un à abattre. Il faut ñu ray mola mola mo ñu lakal mo téré république bi nalaw mo ñu sonal moy wax suñu pléfété yaay yi moy wax suñu stringo nday yi mom mo ñu sonal moy wax suñu tiagaji moy wax suñu bar yi moy wax suñu mandigi moy wax suñu njabot yi il faut le liquider le plus rapidement possible le décrédibiliser ne sey ñum ñep mola mais man dama résistant parce que dama fekke 14 18 39 45 ay bal dal na ma fune 14 jatt nañ ma fi 14 18 la fekke 39 45 guerre yep la fekke donc du tay ji la meuna tok mbessaw gi kadjo gi buguma daare munu nek c'est impossible buñu dé buñu jogaté dañu ñu fekk may dox fek guerre yep la fekke Indochine guerre na lepp Indochine 14 18 39 45 guerre du golfe Israël guerre d'Israël Palestine lepp la fekke lepp la guerre taxaw kenn mënuma déstabiliser kenn mënuma jëlé fi ma né dama dëgër bop wawlé ñëpp dé mo ma gënal may daan duma ko nangul ma ngi ci lima nek focus demb bima défé lay buma paré tay luma jot ci wa APR yi ma saga nday kenn xamul luma tollu té gëj na jé jot donc sa motul que mo la ñëw sax di wax ak jami da leen di sonal tay buma ubbé sama portable bi jotna fukki jooni nit yi apprécier mola merci le retour man le mola musul retourner yena demone di ñewat mais mola yeen xana da ngeen faté ni mom da ngeen yena genn fokk ni mola da bayyi mola digënté bi ngeen démé ak légui def na fi num dédé 30 live di égali ci num néwon dé limu nekkon musu ko changer di wax di kaas di yuxu yena demone yena ñewat mais mola bu tuatul dé dem leen laaj di ñu doon sétane fi live même bu né 200 300 yi ngi fi won ma leen di tégalon live di leen liveal di leen waxal di kaas di yuxu di xex duma ci wacc de talib yi parewuma pour wacc ko xalaatuma ko te tay lolou tay bu may gis na wa affaire yi 80% ñewu yow dinañ nangam tan se menacer commencé wat na parce que titat nañ fogon nañ ni ñom sul nañ mola nax nañ patriote bu sul mola deena c'est fini c'est au passé ñom loolu lañ yaakaaroon tek demb ak tay fu ne ñom ñep ñewaat nañ legi fu ne menace sama portable yep ay menace la yow dina dangam tan yow bëss bo fi tégué tank yow tamb té loolu gëjoon na ko gis parce que dañuy jaxasse ñom infiltrer leen di leen tourner lo di leen nax ñom di nax patriote ne way ray leen ko ki kay traître la ki kay nangam